واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. الحمد لله الذي أرسل إلينا رسولا كالشمس في الضحى وأنزل إلينا القرآن كالخمر إذا طلاها من اهتدى بهديهما عاش في الضياء كالنهر إذا جلاها ومن حد عن نهجيهما تخلب في ظلام كالليل إذا يغشاها والصلاة والسلام على رسول الفضل المبعوث من الفضل لفضل إلى الفضل فكان فضل الله عليه عظيما. mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen jaare te di leen jox seen wàccuwaay di jiital ci nuyoo bi kilifa gu tëdd gi al muntaxa cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbacké Bachir di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naa li nga xamante ni naan la koo liggéeyal maamam ju tedd jooja mu yeggale ko ba naal yeneen yeggale ko naal yeneen yeggale ko te ñu ànd ceeg moom. ci noonu ñuy ñaanal cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké Abdoul Khadim yàlla yàggal ko fi lool ba liggéey bi nga xamante ni soobu na ci pour jàppale toomaam jooju di al mujahidul akbar yàlla dimbali ko ci taxaw ko. tey nag bu ngeen gisee suñu plateau bu yanj bi ñu ngi fas yéene amal benn émission boo xam ne ñi ngi ko dippee fii ak gàmm di ci waxtaanee njool màkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit xaadimul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom moo tuddee woon boppam mbindaanu yonent bi. ci noonu maa ngi feggoo ak sama doomu ndey sama xarit soxna Jaara mi nga xamante ni chaque jour moom la ñu àndal ci plateau yi soxna Jaara maa ngi lay nuyu. ci noonu lañ koy ñaanale kër diine yëpp ñu ñaanal bu baax suñu directeur bi suñu kilifa di Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké Abdoul Khadim borom Mahadol Asar Cheikh Mouhamadul Lamine Bara bu Guy Mbind 2 ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar di la ziar Mouhamed di nuyu bu baax Mouhamed Sène nga xam ne mën nañ bokkal jotaay bi ak Bac Massamba di la bàyyi ci kanam incha allah. jërëjëf soxna Jaara ci tontu bu kii boobu noonu ak nuyoo bu am solo bi macha allah ci noonu rek comme ni ma ko waxee am nañ ci ñaari borom xam-xam yoo xamante ni dalal nañ leen tey ci suñu plateau ñu génnee foofu ci Al Azhar France Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Guy Mbind mbokk yi di leen fàttali li lépp tey rufaxal askiya moo tax tey mu taxaw kon yaakaar naa ni dañ koy jëmmal ba mu am solo Mouhamed moo nekk ci sama faggu càmmoñ Mouhamed maa ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira rabbi shrah li sadri wa yassir li amri ahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli sëñ Jaañ maa ngi lay di fay soxna Jaara di nuyu sëñ Bac Massamba bu baax a baax di leen gërëm ci invitation bu am solo bi di ñaanal yàlla sëñ Mouhamadul Muntaqa yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér di ñaanal sëñ Mourtada mi nga xamante ne moo jiite école Al Azhar Guy Mbind 2 yàlla yàggal ko fi yàggal taxawaayam ba lépp lu mu naal ci yoon wi yàlla defal ko ci lu ko njorkom te ñu ànd kook moom bi jaay rasulillah di ñaanal sëñ bu mag bi nga xamante ne mooy suñ bunt ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dolli koy leer dolli koy xéewal bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf Mouhamed ci nuyoo bu am solo boobu noonu di leen fàttali rek ne moom mi mooy fas yéene ànd ak ñun ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gënee jamono ba korok yàlla di ko yónni mission bu am solo boobu nga xamante ni tey daj na ci àdduna bi wërngal këpp Mouhamed Sène kon ci kanam ñu ngi dikkaat ci yow ci suñu wàllum ndeyjoor Massamba mi ngi ci. yaakaar naa moom it di ku jàmbaare lool ci boobule Mahadul Azhar yaakaar naa moom mu génnee fa ba tey jii mu nekk ci université bi Bac Massamba maa ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp di jiite ci nuyu ba xalifatul aam wa taa'ifatul muridiyya Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom dëgëral ko mboolem lu mu liggéey Sëriñ Tuubaa mu def lépp ànd ko taalibe yëpp ñu gën a ñaan ziar Cheikh Mouhamadou Mourtada Abdoul Khadim ndaw lii di wax ak yéen di as ndonga di Massamba daa seen ba seen am di benn waxtaan bu am solo asalaamaaleykum
jërëjëf Massamba Lazane Ba ci nuyoo bu am solo boobu noonu di la ko fay yow it comme ni mu ko waxee rek di sant ba tey tamit présidente bi nga xamante ni moom moo jiite Rufaxal Askia muy Soxna Ndiawna ak mboolem membre yi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaawam ñëpp ba nga xamante ni émission bi jéem naa yendu di leen fàttali ñu ngi fii ci Daaray Kaamil fas yéene dundal bii la émission ngir mën koo waxtaane di ñaan yàlla lépp lu ñu fi wax rek yàlla nay doon njëriñ sëñ Mouhamed ci yow lay njëkkee nga tànn thème bu am solo moo xamante ni diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gane àdduna ak ba korok yàlla di ko yónni ci ak tënk lan nga ñu mën a xamal ci ganek àdduna googule gën gi mbindeef. sallallahu alayhi wa sallam rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli ginnaaw nu yoowaat suñ borom subhaanahu wa taala ginnaaw bi mu bindee mbindeef yi bind nit ñi te ba mu waxee malaaka yi ni inni jaa'ilun fil ardi xalifa malaaka yi ni ko atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak lam leen tontu mooy inni a'lamu ma la ta'lamun mu bind aadama mu doon njëkkan yonent bi njëkk ci yonent yi noonu nit ñi wàcc ci kaw suuf ginnaaw bi ñu jógee aljana ci tooñ goo xamante ni suñu maam aadama tooñoon na ko ba yàlla wàcce ko ci kaw suuf yonent yi daan ñëw ci ginnaaw aadama dañ daan ñëw pour baaxal seenu xeet wan leen ni benn yàlla moo am muy mawlaana subhanahu wa taala di leen teg ci ñi bañ ko bokkaale dara am na ñoo xamante ni ci ñoom dañ leen a rey am na ñoo xamante ni gëmoon nañ leen am na ñoo xamante ni dañ leen a génne ba ni xamante ne ni ci la mujjug yonente yi laataa yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw muy sayyiduna isa alayhi salaam ñoom ñëpp liñ doon woote mooy ilahun wahid benn yàlla rek mooy am muy subhanahu wa taala ginnaaw ba yàlla yenni yonente bi mu doon mujjug yonente yi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk kuñ yónni ci xeet wépp wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas yénn nañ la ci xeet wépp yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam mooy muhammad ibnu abdillah baayam mooy abdullah doomi abdul muttalib doomi hashim doomi abdu manaaf doomi qusay doomi kilaab doomi murra doomi kaab doomi lu'ay doomi ghalib doomi fihr doomi malik doomi nadir doomi kinaana doomi xuzayma doomi mudrika doomi ilyas doomi mudar doomi nizar doomi mad doomi adnaan doomi udad kon maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaar fukk ak ñaar yooyu la ci daan lim bu ñëwaan ba foofu nag da daan wax kazaba nasaabuun ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy askanale fen nañ maanaam mooy ku romb ñaar fukk ak ñaar yooyu wax nga ci yonent bi wala wax nga ci maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dal noonu te loolu moom yàlla nañu ci yàlla musal kii waajuram mu jigéen mooy amina doomi wahab amina bintu wahbin wahab doomi abdu manaaf doomi zuhra doomi hakim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy waajuram wu jigéen kon yàlla subhanahu wa taala da ko tànnal aw meen ci wàllu baay ni ngi noonu ci wàllu yaay ñu nekk ñoo xamante ni ñu tedd nañ ci seeni maam ba seeni maamaat kenn masu cee def loo xamante ni nii dees ko koy sikkee wala dees ko koy xoole kenn ci ñoom muy ci maam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam masta judd ci lu dul ab sëy sallallahu alayhi wa sallam kon loolu yàlla da ko terale ci loolu sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan ana xiyaarun min xiyaarin min xiyaar damaa nekk ab tànneef cib tànneef ci loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na tur yu bari yuñ ko daan wooyee boo xamante yu bokkut ak muhammad gi ñu xam ñëpp muhammad lañ xam wala ñu ëpp muhammad lañ xam waaye daan nañ ko wooyee ahmad comme ni mu ñëwee ci alquran wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu ahmad comme ni ko isa alayhi salaam waxe woon doon nañ ko wooyee annabi doon nañ ko wooyee rasulullah doonoon nañ ko wooyee almaahi doon nañ ko wooyee al aqib doon nañ ko wooyee al muqaffa doon nañ ko wooyee nabiyur rahma yonent bi yërmande bi wa nabiyu tawba doon nañ ko wooyee nabiyu tawba nabiyul malhama doon nañ ko wooyee al fatih doon nañ ko wooyee taaha bi nga xamante ni saar la ci saari alquraan yi doon nañ ko wooyee yaasiin
doon nañ ko woowe Moustapha doon nañ ko woowe ar rasul doon nañ ko woowe annabiyul ummi mooy illettré bi ki nga xamante ni jàngul doon nañ ko woowe alxaashir ni ki noonu am na yeneen tur yoo xamante ne nii buñ demee ci muqaddamatul xidma bi nga xamante ni sëñ Tuubaa xaadimul rasul radiallahu anhu moo ko taalif dinañ fa fekk mu lim fa lu tolloog wala lu jege 200 ci turi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw bi nga xamante ne nii yàlla dogal na waajuram bu góor muy Abdullah denc waajuram bu jigéen muy Amina bintu Wahbin ginnaaw bi mu ko dencee bi waajuram boobu di ko denc nag mi ngi am 20 fukki at ak juróom moom waajuram bu jigéen. am na ñuy wax ni waajuram bu góor mi nga amoon 20 fukki at ak juróom am na ñuy wax ni waajuram bu jigéen mi nga amoon 20 fukki at ginnaaw bi mu dencee waajuram bu jigéen wi moom Abdullah ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci biiru ndeyam muy Amina bintu Wahbin Abdullah moom di baayam dafa génn jëm fu ñuy wax Yazrib lu mu fa doon wuti li tijaara dafa demoon pour commerce waaye nag ab feebar dal ko ci diggante bi ba yàlla dogal feebar ba gañe ko yàlla jël fa bakkanam ñu suul ko foofee ñu denc ko foofee foofa nag muy Yazriba la ay bàyyi taxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee min bani Adnaan kon ay mbokkam ci wàllu yaayam ñi nga nekkoon Yazriba kon loolu mooy première yoon boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na Yazriba ñaareelu yoon bi bu fay demaat day ànd ak yaayam ji di wala waajuram wu jigéen wi di Amina incha allah. jërëjëf ci parcours bu am solo bu riche bi nga xamante ni daal nga koy souligner ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci avant ak gëneek àddunaam ca nañ tànnee waajuram ba ni mu gënee àdduna moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci noonu Massamba sa thème dafa mel ni dafa xaw a lëkkaloo ak boobu Muhammad parce que fi mu daanelee dafa mel ni ku mel ni Serigne Touba Xaadim Rasul ni mu riche ni mu amee personnalité dayo bi mu am xam-xam bi ak valeur yi daje ci moom mu fas yéenee jël boppam def ko mbindaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te kon dafa mel ni 124 000 yonent yi yëpp dañ doon xàllal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba moomu noonu digganteem ak yonent bi lan nga ñu ci mën a tënkal. ñoo ngi sant Muhammad bu baax ci li nga xam ne leeralal na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu la am solo nga xam ne bu dee kii déglu li muy wax rek da ngay xam ne leeral na lu am solo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais Muhammad Diagne it posé question bu am solo muy Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu li nga cofeel gi nga xam ne amoon na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ne Serigne Touba ak dundam bi mu feeñee jamono nekk ak waajuram ku ne xam ne dundam yépp da koo jël wéeru ci waajuram muy Maam Mor Anta Sali di ab sëriñam lépp loo xam ne moom la koy def loo mu di ko def lu mu ko digal muy jëfee loola waaye ginnaaw bi fi Seydina Maam Mor Anta Sali jógee ci li gën a siiw ci la jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu waxoon ne jaayante googee fas yéene na ko def li ñuy wax xidma wal itbaax wal ixlaas wa siddiq nee na fas yéene liggéeyal yonent bi topp ko waaye sellal ko ak dëggal loolee ba ci at mi nga xam ne wax nañ ne moom moo bind ne jaayante naag yonent bi fas yéene koo liggéeyal di ñaan yàlla matale liggéeyu booba loolu nag lam gis ci yonent bi moo ko waral ak cofeel gam am ci moom mu wax ne bis ndikki tey jaayante naag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fas yéene koo liggéeyal waaye di ñaan yàlla matale loole ci la waxee ne ubaayi'ul yawma rasulal mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa daane bis ndikki tey daal man Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu jaayante naag rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fas yéene koo liggéeyal maa ngi ñaan yàlla nag yàlla na yàlla matale liggéey boobe dem ba ci yàgg mu ne kenn doyu ma wéeru waaye ab sëriñ ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax nee na ba ma nekk ci yoon noonu yàlla moom mooy ki ma jubbanti
laa abtaxi xayra nabi wasila wa fil ida wajahalil jamila. daal ne tamit nit lu mu ñàkk am xel wala lu mu yeewee di buñ ko laajoon man Sëñ Tuubaa kan mooy sama sëriñ war naa joxoñ rasulullahi baana li kulli man lahu maxuulu anna wasilati wa rasul. nee na képp koo xam ne am nga xel bir na la man yonent bi mooy sama sëriñ. li ko waral nag mooy li Muhammad doon leeral qualité yam gis ci moom yonent bi nga xam ne mooy référence su ñëpp xam ne moom lépp lu yàlla bind rek moo tax mu bind la te lépp lu yàlla bind moo la faaxoo moo la féetee kaw moo tax suñ borom lépp loo laal rek jublu ci moom génn ci yonent bi amu ci loola soxla moo tax danaan la atiiwullaaha wa atiiwu rasula toppal yàlla ak ab yonenteem fenn mu ne atiiwullaaha wa atiiwu rasula wa ulul amri minkum nañ topp yàlla ak yonente bi ak ki nga xam ne moo yor mbiri ci ñoom. Sëñ Tuubaa nag bi mu dikkee nga xam ne kooku moo yor lépp muy koo xam ne foo tagg na mel ci yàlla weesu na ko ndax koo xam ne suñ borom ci boppam moom moo ko bëggal boppam defal ko léppam nga xam ne yow mi nga xam ne boo jullee ci moom benn yàlla suñ borom julli ci yow fukk nga julli fukk mu julli junni ci yow kooku kon am na daraja bu mu am ci suñ borom. Sëñ Tuubaa nag teel a xam loolee jël yonente bi def ko léppam am cofeel goo xam ne ni am na ko ci moom lool moom sëriñ bi radiyallahu taala anhu yu bari mu ci am mbindam mu ko ciy fesal di leeral ne maanaam yonente bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sama sang waaye moom mooy sama dëkkuwaay waaye moom laa jaayanteeg ba keroog bis ba yàlla di dajale doomu aadama yi ci la ko waxee yaa sayidi yaa buxyati yaa madlabi haasiyil mubaaya ila yawmi liqaa'i moom Sëñ Tuubaa loolu mu am cofeel goo xam ne cofeel gu mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ba tey mu wax ne maanaam moo ngi giiñ ci suñ boroom de moo ngi giiñ ci yàlla suñ boroom ne àdduna bépp buñ ko jëloon def ko wurus maanaam jébbal ko jox ko nee na siyaare ji yonent bi moo ko gënal loolu nee na buñ jëloon àdduna bépp def ko wurus jébbal ma ko man Sëñ Tuubaa ma dem siyaare ji yonent ba moom moo ma gënal loolu mu dem ba ne bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa dem ba faral ma bëggatuma koom-koom bëggatuma sama ñoñ bëggatuma sama njaw bëgguma dara moom rek laa bëgg mahat mahabatiyal muxtaari sayidina hobbil maxaaniya wal ahliina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu habdan xadimaloo muskaana li sanada ñaana sama lépp yonent bi de bëgg ma ko bëgg moo ma dem faral ma ba bëggatuma dara ba sama deret ak sama ñooñ yëpp rek def naa ko addi yonent bi kon kooka am na cofeel bu rëy boo xamante ni amoon na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dem ba ne jumtukaayam am muy daaj yi nga xam ne moom la yor di ko bindee ak xalima gi nga xam ne moom lay bindee nee na lépp def na ko addi yonent bi maanaam lu mu am ci àdduna rek addiye la jumlatu maali wa midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa baabi niham nee na sama mboolem daa sama mboolem xalima ak li ma yor lépp rek def naa ko addi yonent bi moo tax moom mi nga xam ne mooy buntu xéewal mu ne ko tey bés ndiki tey jox naa la sama ruu jox naa la sama yaram jox naa la samay njaboot jox naa la samay waajur yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa walidi wa walidaya fil alam kon kooku deseelu te dara yonent bi cofeel gi mu am ci yonent bi moo tax lépp loo xam ne rek jàpp na lu baax la lu ñu am rek moom yonent bi la ko jébbal mu jël léppam moo tax képp koo xam ne nag nee nga am murit nga ngay ab taalibe bi bëgg a comparer Sëñ Tuubaa yonent bi yaa ngi ci njuumte Sëñ Tuubaa deful yonent bi nawle moom ab mbindaanam la considéré boppam jàpp ne moom mooy ki nga xam ne moo war a liggéeyal yonent bi ndax koo xam ne dem na ba ne man ci boppam moom dem na ba wax ne maanaam liggéey gi muy liggéey yonent bi dafa début bi danoon ma ngi doon ñaan yàlla liggéey gi muy liggéey yonent bi mu dem ba mel ni Anas ibn Maalik Anas nga xam ne nekk na ci kër yonent bi di liggéeyal yonent bi doon am mbindaanam fukki at Sëñ Tuubaa début bi mu wax loolu dem ba ci yàgg mu ne jaawastu Anas man jéggi naa Anas moom ci liggéey gi may liggéey yonent bi beneen mu dem ba ne bi tagg gii ma koy tagg di ci ñaan mel ni Kaxbu ak Asaan ak Busayri waaye boo demee ci xasida gi mu doon taggee yonent bi dafa wax ne
maa ngi sant yàlla suñ borom di gërëm yonent bi sallallahu alayhi waaye tagg gii ma koy tagg moom jéggi naa ci kaxabu na ak asaan raditu anil baaxi wa an xayri xalqihi wa fi mattihi jaawastu kaxban wa asaana kon kooku ku am dayoo la ci yonent bi am yëg-yëg li ko may lim am lépp nag jox yonent bi cër la ak li ko yàlla def ndax yaakaar na lépp looy wër rek te jaaroo ko ci yonent bi ci suñ borom du yomb pour nga jot bu dee dañ ci jot sax kon looloo tax Sëñ Tuubaa léppam rek mu jël ko féetale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na loolu lañ ciy taxawal foofu après bu ci dikkaat ñu ngi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Lassane Ba ci leeral gu am solo googu noonu yaakaar naa ñiy teewlu ñëpp ñi ngi bàyyi xel émission bi dégg nañ li nga xamante ni sëñ Mouhamed wax na ko ak Lassane Ba ci lépp génnul yonent bi waaye tamit lépp génnul Serigne Touba Cheikhul Khadim bi nga xamante ni comme que dem na ba toll fenn ne soxlaatuma dara lépp jaay naa ko moo dem ba buy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax toll na ci diggante boo xamante ni dootu tuddati turam yenn yi da koy junj wala mu koy taggee noo xamante ni maanaam ku ko dégg da ngay xam ne lii njëriñul képp la am na fu muy waxee naan salli ala saari sama fawqal buraaxi li sama yooyu yëpp ay tagg la yoo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko yeggoon foofu noonu. Soxna Jaara tey yaa ngi dégg émission bi ni mu demee yaakaar naa équilibré na te ku ci nekk ci ñoom ñaar xaw naa am fu mu toll ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàcc ma sàmb dikk ci Sëñ Tuubaa ak yonent bi Mouhamed dikk ci avant ganeek àdduna gi ba ni mu ganee àdduna tey su ma la doon bàyyi ngay poser question Mouhamed lan nga koy wax. macha allah am na solo di rafetlu kàddu yi nga xamante ne nii moo fi jot a yëkkati pour mu commencé ci Mouhamed ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gàddaay gi waaye bàcc ma sàmba ñëw ci diggante Cheikhul Khadim ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa damay ñëw ci Mouhamed rek Mouhamed léegi ci yan anam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yan anam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggee ci ay noonu. asalaamaaleykum wa rahmatullah kon ñoo ngi yoman ci bi bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy waajuróom bu góor di Abdullahi jëm Yazrib ngir commerce daal di faatu ca yoon wa kon soxna si li mu laaj mooy ci yan anam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaroo ci ay maamam ridwanullahi alayhi waaw njëkk loolu nag diñu ñëw ci juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw loolu ñu tontu sa laaj soxna Jaara incha allah yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi juddu bisub altine fukki fan ak ñaar ci weeru gàmm muy rabiul awal waaye ci at mu ñuy wax amul fiil muy atum ñaya atum ñay nag buñ ko waxee am na histoire bu mag bu am solo bu mu am ci islam parce que ku ñuy wax abrahatul habashi dafa nekkoon ab jaraaf comme nañ ko mën a waxee ci yaman la fayte woon waaye buur bi ko jiite woon mi ngi nekkoon Sham abraha nag am xelub ni dafay tabax benn kanisa mooy église bu mag a mag bu rafet a rafet am yéene ca pour bégal ci buuram boobu ko jiite mu ne nag église bi bu noppee li ci sama yéene mooy ma toxal aj bi nga xamante ni julliti moom nañu aj màkka indi ko ci sama église bi ñu fay aj si bi nga xamante ne nii benn waaye dégg na wax jooju mu wax jooju mu wax affaire bi naqari ko mu daal di bàyyi ba guddi mu dem ca église ba daal di fay dem ginnaaw kër taqal ko ca miir ya bi ñu xëyee Abraham mer lool laaj kan moo def lii ñu ne ko benn waaye bu bokk ci arab yi kat bu dégg li nga wax ci seen kaaba googu ñuy aje mu naqari ko moom moo ñëw lil intiqaam mu ñëw taqal ay dem ginnaaw kër sa église bi Abraham nag bi mu yëgee loolu daal di mer ni léegi nag dafay jël décision pour màbb kaaba ga mu ànd ak armée boo xamante ne nii bu mucc ayib la armée boo xamante ni nii la ca nekk ci nit kenn xamul nu mu toll jiital ay ñay yoo xamante ne nii seen dayo ëpp na ñu jëm ca kaaba ga pour ni dañ koy toji buñ ñëwee ba jub Makka pour toj ci kaaba ga loolu moo leen fa indi woon mënoon nañ ca yam waaye yemuñu ca dañoo jàpp bépp jur bu ñu fekk seen kanam yoo xamante ne nii waa Makka ñoo ko moom daal di téye jur googu ku ñu wax Abdul Muttalib muy maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te cee amoon ak jur bu mu yëgee ni jàpp nañ juram
mu ñëw ci Abraha di ko laaj si ak juram ñëw dugg si Abraha daal di koy dalal tatagal ko ndax xëyba gi nekk ci moom mënut a toog ak moom ci kaw ngir fu mu teg boppam moom Abraha waaye mu ànd ñoom ñaar ñëpp ñu toog ci suuf ngir wekk gi mu ko wekk ak xëyba gi nekk ci Abdul Muttalib muy maamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abdul Muttalib ni ko man kat dama dégg ni da ngaa jàpp sama jur ma ñëw pour jël si ko mu ni ko wax interprète bi na ko waxal Abraha kat ni ko waxal Abdul Muttalib ni ko bi ma ko gisee am na maqaamum kayo bi bu ma ko jox waaye bi mu waxee lii daf ma bett la ma ko joxoon ci maqaama yëpp sippeeku na mu ni ko lu waral loolu moom Abdul Muttalib mu ni ko kat yéen kër gi muy Makka seeni baay ak ñi leen jiitu woon seeni maam fa lañ daan jaamoo yàlla fa lañ daan jaamoo seeni xaram fa la nekk واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم